صلى الله نبي عليه وسلم نبي محمد عبد الله يا رسول الله xabaar na ngeen seetaat seen na ngeen teelu seetaat seen xel bu ngeen dal ci kaw kenn ngir réer ngir topp loolu lañ faasat bi wax ndax kon boo demee waxtu woo demee ba gis jëf jënam demee ak na wax na mbir ma demee da ngeen rëcc rëcc bu rëy te fekk jëf ji wéy naka noonu jëf yi tax suñu borom yërëm jaam ci ni ma waxoon yëpp boole na ci bari julli ci yonent allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim rawatina bisu ajjuma ndax sallallahu alayhi wa sallam fépp foo xamee ne nit julli na ci moom am na malaayika mu toog ci boppam daf koy yëgal ne ko diw julli na ci yow bu ko defee ma daldi julli ci moom bu yonent bi jullee ci moom suñu borom dana ànd ak malaayikaam julli ci moom benn yoon boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom dana julli ci yow fukki yoon boo jullee ci moom fukki yoon mu julli ci yow téeméer boo jullee ci moom téeméer mu julli ci yow junni te kon sa yaram dana araam safara te nee ñu képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñett fukki yoon suñu borom dana la jéggal bàkkaaru juróom-ñett fukki at dañ ne sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy jullee ci yow mu ne da nga naan allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi mu ne am na ñeneen ñaari baat ñoo xam ne ñu woyof la ci lamiñ te diis nañu lool ci bu keroog bi bu ñuy peese jëf yi te ñaari baat la ñoo xam ne yàlla sopp na leen lool mooy subhanallahi wa bi amdihi subhanallahi al azim jéggulu kon ak wax baat yooyu day far ay bàkkaar te sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne wéet nga fàttali ko yàlla ba jooy say bët yi ne rangooñ ngir fàttali ko yàlla rek sa yaram dana araam safara jàng suratul mulki guddi gu nekk day tàqale nit mbugalum bàmmeel dana tax kenn du ko baal bàmmeel kenn du ko ci mbugal suratul duxaani képp koy jàng guddi gu nekk bis bu xëyee day mel na ko ndeyam jure woon ci ñàkk bàkkaar kon jàmbaar ci jëf am na solo suñu borom digle na itam kersa rus yàlla ci sa ay jëf rus ko foo toll ak lépp looy jëf dana waral texee gu dappeetu goo xam ne dara du ko mën a dox ci diggante bi feebar nii sax dana dal nit bu dee jullit mu xam ne yàllaa ko teg muy kafaara ci moom far bàkkaar bu mu amoon Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne dëgg sax dana jam nit xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko teg mu far bàkkaaram bépp te suñu borom dëhal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande ñeel xeetam yi loo xam ne jàpp nañ ne sax ne xeet bi du ko mat bu keroogee ci ñi yërëm wax na it ne benn jaam rek ci jaami suñu borom ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam dana ramm keroog bis penc ba loo xam ne dana toll ne maanaam ko doon wax wala fa tukulóor te suñu borom lépp lu mu dëhal doomu aadama dana ko matal te yërmandeem lu yaatu la làmb na nit ñëpp adduna ak alaxira yowmal xiyaam sax bis penc bi bu ñu ko dee waxtaanee li muy tiis am na jaam yoo xam ne suñu borom dana ko woyofalal ci ñoom ba nga xam ne julli ñeent rakka wala ñaari rakka koy gën a woyof ci ñoom moo gën a diis ci moom te képp koo xam ne kii suñu borom tegoon na la balaa fii nga muñ ko yowmal xiyaam bu ñu lay fay ka ñu jàmmaloon ci adduna dana la ñee ba su sañoon yaramam bii ci adduna ñu sisa woon ko lépp ba mu def ay sagar ndax ñee la ndax ñooñu kenn du peese seen i jëf suñu borom dafa leen di sotti rek seen i yiw ba kenn du xam ne mu toll ñu ahlu balaa laysa lahum misaan wala yanshuru lahum diwaanu kon sallallahu alayhi wa sallam sax nee na texe ñeel na képp koo xam ne xamal nañ ko lislaam mu dugg ca te wërsëgam di loo xam ne dafa yem ci moom rek ci dundal ko amul jóor bu muy denc fii di ca def xelam sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yàlla wërsëgal ne lu néew nga doyloo ko loo jëf lu mu tuut suñu borom dana ko doyloo ci sa jëf ci rafet suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal xiyaamati suñu borom dana saxal ay jaam yoo xam ne sama xeet wi la bu ñu dekkee ay laaf ñu dal di naaw teggee foofu rek dem àjjana bu ñu demee àjjana xam ne dañu jóge ci seeni bàmmeel dem àjjana bu ñu jaari fenn nam leen soobe ak fu mu leen soob rek malaayika yi dañ leen waaw yéen ndax dem leen ci xisaab ba ñu ne laaw luy xisaab ñun da gisuñu xisaab ñun da gisuñu benn xisaab ñu malaayika yi naan leen waaw jéggi ngeen siraat ñu ne luy siraat ñun de xamuñu luy siraat ñun de jéggiwuñu siraat gisuñu luy niru siraat de ndax gis ngeen jaanama ñu ne ñun daal gisuñu jaanama malaayika yi ñee leen ba naan leen waaw yéen fu ngeen bokk ñu ne ñun de ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam lan bokk ñun daal yéen daal ngir yàlla ak yonent bi rek sarax leen nu ngeen xamal nu lan ngeen doon jëfe lan la seeni jëf doonoon ci àdduna ñu ne ñun de xanaa ñaar yi rek ñun daal am na ñaari jëf ñoo xam ne ci lañu jote bii maqaama ak bii daraja ak bii may ci yërmande yàlla ak ngëneelam
mu ne leen waaw ñaari xas la yooyu ñan la mu ne ñun daal waxtu dañ daan def bu ñu wéetee it daanu kersawoo yàlla daanu rus suñu borom ba duñ ko moy te it bu ñu joxee lu néew it ñu doyloo ko ca la mu sedd malaayka yi ne leen ew waaye ndaw yéen daal yéen la yàlla defal dëgg loo xam ne rek yéen rek ko am waaye nag loolu day jomb leen yéen ñu def loolu waxtu yi nag buñ ko seetee ñi nga xam ne noonu la gàtte ñu taxaw lu foofu bu fekkee ne am na ay laaj ñu dem ci tuuti bu amul itam rek am na ñaanante fii yàlla def na sax laaj yi bariwul ñu toog tuuti rek ci diggu ko ginnaaw bu ñu gërëmee conférence bi di Serigne Sam ci conférence tasawuf bi mu nu defal yëg nañu bu baax a baax njëriñ li nga xam ne nii waxtaan wi am na ko ndax ñaari waxtaan rek moo am waxtaan wi nga xam ne nii dafay jóg ñu di ko waxtaan ak jëmmu doomu aadama bi ak waxtaan wi ñuy waxtaan ak ruuxu doomu aadama ruu nag ñun ñëpp xam na ni mënul yëngu boo gisee tekkeeral ci saal bi tekkeeral mooy ruu yi la Serigne Sam doon waxal te ruu moom du yëngu bu ñu waxoon ak yaram yeeg bànneex yi ba tey dañ nañu miir yi waaye nag war nañuy sédd toujours suñu ruu yi rawatina ku gëru ci tarixatu Seex al Xadiim mi nga xam ni lépp dafa tuuti woon fi moom lu askanoo ak yàlla rek moo rëy fi moom te doomu aadama ruu képp moo askanoo ak yàlla ci jëmmam leneen li ci des lépp suuf la askanool moo tax bu ñuy sédd cër bi nag cër bu mag boobu nga xam ne moom la Seex al Xadiim doon liggéeyal war nañ koy sédd ëppal ko kon waxtaan yi nga xam ne nii ruu lay waxal war nañ koy bari te xaw a néewal nag waxtaan yi nga xam ne nii moom yaram rek lay waxal nuy tëbaka dal laaj bu njëkk bi dafay laaj ni waaw doomu aadama bi def lu ko yoon reye te mu nekk fu mel ni réew mii nga xam ne nii yoon doxu fi di reye waajoojee rëccandi di defaat ginnaaw ba jëfu yiw fan la yiwam woowu di tegu ak waroon googu ñu ko waroon a rey loolu mooy laaj bi njëkk bi nga xam ne nii mbokk laaj na ko fi beneen laaj bi ci des dafay laaj ni dafa dégg ñu ni Serigne Touba da daan tere ku firi alquran te mu gis ci réew mi ñu bari di firi quran muy laaj ndax ba mu ko tere it dafa am ay sart boog yu nit ki war a matal sa koo firi te ñooñu kon matal ko am ndéet ñaari laaj benn bi dafay laaj waaw waaw kooku nga xam ne dafa jëfoon loo xam ne yoon rey na ko ñu ko sharia tërale moo di koo xam ne kii sëy na ba noppi dem mooy jàdd yoon xam ne bu ko defee lii tax yoon rey ko moo di benn ñeenti seede taxawal seede ko wala moom ci boppam mu def li atiraaf waxal ko boppam ñeenti seede yi am nay sart lu ñëpp di góor lu ñëpp di gor lu ñëpp di mukallaf nañ ko gisandoo ci benn jamono te bu kenn ci ñàkk matal melaw maanaam kenn ki ne damay ñëw fekk muy pare bay génn wala dama fay fekk muy def nii na ñëpp jàlloog moom ñu misaal ne ni kuur gi ci gënn gi bu ko defee bu ko ñooñu ba noppi ñu nangoo dem ca aakim ja misaal noonu taxaw ba matal seede si bu ko defee kooku yoon rey na ko dañ koy def raj mu dañ koy sànni da ci lapidation ba mu dee wala ku nekk xam na ne loolu moom jafe na seede yooyu jafe na bu fekkoon ne ñett yi ñoo ko gis itam kenn ki ñëw ne man day dama fekk ñu pare wala dama fekk nangam ñett ña ko wax ñu dóor leen maanaam géttanu xaste dañ leen caw ku ci nekk juróom-ñetti fukki yar ne leen da ngeen a xaste ne leen fen ngeen kon ñu mel ne loolu dañ ko wax luwul ki nga xam ne nag mooy dikkal boppam ne moom def na ko moo xam dafa tuub ba jàjju ba tiit bëgg bàkkaaram wàcc mu ñëw waxal ko boppam kooku moom yuxadul mukallafu bi iqraarihi mukallaf daañu ko jàpp la mu